Mbok Sénégal, nuyu na len. Man Guy Marius Sagna, bok Frappe, bok Doyna, bok M2D, ma len di wo ci manifestation bi nga xamné mom lañu nara amal. Alarba ji ñaar fukki fan ak ñet 23 juin bu 3h joté ci terrain HLM Grand Yoff bu Jakarlok stade Léopold Sédar Senghor ngir wax président Macky Sall fi ci Sénégal duñ fi nangu ñettelu candidature ngir wax ak naxarlu li nga xamné mom lañuy cëxat cëxaté souf ci fep ci Sénégal ak toj kër yi naxarlu li nga xamné mom moy ligéy kat yu ñuy dakk amal leen payor naxarlu nekk ñu étudiant yi baykat sammkat ak napkat fi ci Sénégal président Macky Sall war nga ñu